à travers toutes nos différentes plateformes macha allah dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin mel na ñaan yi ñu doon ñaan yëpp suñu borom nangu na ko ñun ñëpp li ñu doon ñaan mooy Oustaz Iran Ndao macha allah di suñu papa di suñu sëriñ suñu borom may ko wér waaye yàlla may na ko wér ba dellu saat na ci ñun kon dañuy ànd ak moom ci waxtaan wi Oustaz ñu ngi lay ziyaara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn ñëpp dañu ziyaare. macha allah Oustaz comme neen ko daan defee rek macha allah ñu jëm ci waxtaan wi am seen benn mbokk gu fi bàyyi ko muy imam Alioune Badara Ndao macha allah ñu bàyyi la rek nga prononcé wu ci dessin. waaw Alioune Badara moom wax dëgg yàlla gayndeeg yàlla la. gayndeeg lislaam dëgg dëgg mooy Alioune Badara Ndao. delluwul gannaaw arrièreul ba ni mu wuy ji boromam. waaye nag dem na ci ki nga xam ne moo ko xiir ci loolu muy yàlla. jàmbaar la de jàmbaar piir la ndax yi mu fréquenté yëpp ku mu fréquenté woon doo dem. kon nag dañ koy jaare ay mbokkam ñu xam ne sant yàlla rek la war a doon ndax am na ko dee ci leneen am na ko dee ci leneen loo xam ne maara day taali kii moom dem ci loo xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm ko nit ñu baax ñi gërëm ko alhamdulilah te liñ ko doon toppee gisuñ ci dara. waaw loolu moo ci gën a neex. liñ ko doon toppee gisuñ ci dara ba ni mu xëy wuyu ji boromam. waaw kon nag yàlla mi am jéggal ak yërmande yal na ko yàlla jéggal. yal na ko yàlla yërëm. loolu rek la ñuy wax ci Alioune Badara Ndao ndax moom ñëpp xam nañ jàmbaaram. ñëpp a ko xam ñëpp a ko xam. bu génnee bu xutbaam bu ko taxawee la muy wax rek lay wax. waaw la muy wax rek lay wax. su dul xutba itam la muy wax lay wax. suñ ko woowee tribunal la muy wax lay wax. waaw moom daal gaynde la rek. gaynde la. bëri na non mosuñ xamante mosuñ gisante mosuñ gisante nii. waaw mosuñ ñoo xamante. parce que itam man mënumaa xam ñëpp. waaye xëy na ñëpp man nañ maa xam. waaye mënumaa xam ñëpp. loolu moo tax waaye moom ku ko xamul amul. xanaa ku iñaan. ku iñaan ne kuy kooku. waaw ku iñaan rek. waaye ku iñaanul. xam nga Alioune Badara Ndao. waaw moom ku ne xam na ko. xam nañ jàmbaaram. xam nañ gayndeem. xam nañ fitam. xam nañ engagement am. xam nañ détermination am. xam nañ lépp. waaw moom amul su arrière yàlla suturaal na ko nag. ba liñ doon seet ci moom gisuñ ko. waaw gisuñ ci dara. waaw gisuñ dara dañ doon wax rek waaye gisuñ ci dara. waaw kon nag alhamdulilah ba mu xëy wuy ji boromam ci set googu alhamdulilahi rabbil alamin ndax nit nag tuumaal nañ ko dara mu taq ca loola. waaw mu taq ca baa am lu ca taq. waaye moom taqul ci dara. alhamdulilahi rabbil alamin am ñu génn ci gannaaw gi wax ni di ci tuumaal nguur gi ci li nga xam ne moo di faatu. non man nag duma ci tuumaal kenn. faatu gi daal yàllaa ko faat. man daal loolu lay wax. yàlla moo ko faat man loolu lay wax. ndax ku ne li kulli shay'in ajal. loo gis am na fu mu yem. waaw bu dig ba ñëwee rek nga dem. waaw ak kum mën a doon. bu dig bay ñëw ngay dem. kon nag dafa matal dem yoonam. waaw nguur geeg yooyu yëpp man duma ci dugg. man daal li ma gëm mooy ku dee da ngaa matal. li ma gëm mooy ku dund da ngaa matal. doo dem. waaw te dee ak dund jege na. waaw dee ak dund jege na. feebar ak dee jege na. waaye bu ci nekk yàllaa koy dogal. su ko yàlla dogalul du sotti. du sotti. macha allah ñu dugg ci weer yi nga xam ni muy weeru safar. ñëpp xam sa taxawaay macha allah am na daaw rek ay safar yi nga xam ni yow lañ ko parrainé woon macha allah lan moo ci sa kanam.